kon ñu leen nuyu bu baax di ziyaara di sant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli si moom di ñaan suñu borom yal na yàlla nangul suñu jaam yàlla ñu nekk nii mi wàllum koor di ñaan suñu borom yal nañu yàlla xettali yal nañu yàlla dimbali yal nañu yàlla jéggal yal nañu yàlla doon ñu xewal ak barke si mbooleem ñi ti nekk te yàlla na loolu si dëgg ak muñ te yàlla nekk loo xam ne yàlla ko gërëm ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla nañu yàlla may mujj bu rafet di dee fitra mooy dee naturel yàlla dimbali ñu suñu ay sët ak i sëtaat dimbali tamit suñuy doom ak suñuy doomaat yàlla nañu yàlla saxal si diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gën a dolliwaat ñaan suñu réew mi yal nañu yàlla gën a sàmmal yal nañu yàlla gën a protéger suñu réew mi su loo xam ne ñun xamuñu ko te ñun xamuñu lu bari xëy bi moo tax xëy ba ñu ñaan suñu borom yal nañu yàlla musal loo xam ne dafay lore di lor ñëpp yal nañu yàlla dimbali si ñuy def lu baax di jëf lu baax yal nañu yàlla gën a comprendre la diine ji muy diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak alquran ak sunna te yal nañu yàlla yombalal suñu kër yi jëfe ko yal nañu yàlla musal ci mboolem njaaloo mboolem fen mboolem bokkaale mboolem naafeq ak tiit ak ragal ak xat-xatu àdduna ak alaaxira ak yaakaar bu tas ak war nit ak iñaan ak seytaane yi ak seeni pexe ak seeni àndandoo ak aajo bu dul gaaw a faj ak wërsëg ak xewal bu yéex ak meru waajur ak meru waliw yi ak gàcce àdduna ak gàcce alaaxira yàlla na ko yàlla musal ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ummatu Muhammad ak mboolem ñi ci nekk yàlla na yàlla dimbali may leen soxna yu baax ak njaboot yu baax yu judd ci lislaam dund ci lislaam te nara dee ci lislaam bi isnillahi taala te yàlla boole leen ci ñi jëfe seen diine yàlla na yàlla boole ci ñoo xam ne dañoo reconnaissant yàlla boole leen ci ñoo xam ne dañuy comprendre yàlla boole leen ci ñoo xam ne dañuy gëm yàlla boole leen ci ñoo xam ne dañuy xam yàlla boole leen ci ñoo xam ne dañuy raisonner te yàlla may leen capacité ba lépp lu ñu mënti jàng ñu jëfe ko yàlla may leen capacité ba lépp lu ñu bëgg a jàng ñu jàng ko tey tamit ñu ñëwaat ci benn thème bu am solo boo xam ne xam naa ñu koy jëfe wala ñi ci bàyyi xel bariwul waaye fekk diine ji wax na lépp presque wax na lépp xanaa ñun daal ñoo amagul sens ba gis loolu waaye ñu ñaan suñu borom yal nañu yàlla dimbali ba bañu sens ba xam ko te nar kaa jëfe kon ñaan bi rek ñaan bu am solo la mooy su nekkee yow mi yàlla dalaa dimbali sa benn mbokk njullit di takk jabar nga xam ne aw sunna bu baax la te rafet loolu ngir yokk ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak critères yi si am yëpp mooy tànnee soxna bu baax su nekkee yàlla may na la capacité na mën kaa yor na mën a takk soxna Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na takk waaye su nekkee yàlla may na la natoo na la amagoo capacité bi nga mën-mën bi nay woor ndax woor de dina la musal ci yenn jëf yi bon yi loolu moo tax parfois ñu ne la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax mais su nekk yow aw jullit na yàlla may na la mayu la kàttan te bëgg na soxna mais amoo capacité bi nay woor waaw nay woor léegi ñaan bi nag mooy barakallahu laka wa baraka alayka wa jamia baynakuma fi xayri
mooy day ñaanal koo xam ne yàlla da kaa dimbali moom mi takk jabar mooy kàlla bénis pour toi ton mariage mooy yàlla na yàlla barkel yow sa mariage bii na dugg te yàlla barkel la yow sa boppam te yàlla boole leen si bonheur daal si ay bànneex ndax bànneex bari na ay kii daal ay dérivé. Abu Daawud moo ko solo ak Ibnu Majah Tirmizi moo ko solo. kon fii dafay firndeel ni kon yeneen di wax ne sallallahu alayhi wa sallam mooy mbokkum jullit bu toog di ñaanal mbokku jullitam boo xam ne nekk fa. xadis bi noonu la ñëwee quoi mooy lépp looy ñaanal sa mbokk boobu dafa am malaaka bi xaw a jàkkaarloo yow ne lépp loo ñaan tam dala wax ak yow tamit. moo tax neen di faral di ñaanalante te ñu ne ñaan boobu sax day nangu neen di ñaanalante lu baax di yenente lu baax. ñu ñëwaat si beneen tamit bu am solo la mooy bismillahi allahumma jannibna mina shaytaana wa janni bi shaytaana ma razaqtana. mooy ñaan bi tamit mooy su nekkee yàlla kii daal may na la bana takk soxna bana nara sëy si bés boobu noonu ay ñaan bi ngir yàlla musala si seytaane. ndax dañuy wax ne ñaan bi soo ko ñaanul wala waxoo bismillahi lépp looy def ak sa soxna seytaane tam dangay defaale ak noonu. moo tax presque ay malformation yi gis yu bari na gis nit ki maa ngi jégalu si baat bi de nga gis nit ki juddu xaw a manqué la dara wala mu juddu xaw a mel neneen yi si ëpp yenn ñaan yi xaw a négliger si la bokk. ndax dafa xaw a metti nag ndax lu jafe la tamit ñaan bii nii lu jafe la nit def ko. ndax soo seetloo lu ko yàlla teraloon lu bari bés boobu noonu yàlla kaa dogal ginnaaw bañ takkee sëy ba. ndax bànneex moo mel noonu bànneex en général soo si nekkee rek doo faral di sant. waaw moo tax seytaane sax benn jour doon waxtaane yenente bi mu ne en général moom ñi muy gën a sonal mooy ñoo xam ne yàlla dañuy nekk sa bànneex te duñ sant suñu borom. moo tax fii tamit xam nga bànneex la moo tax seytaane ñëw fa tamit. léegi nag affaire conséquence après la ndax dafa am ku ñëwoon si yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de damaa bëgg yar sama doom. fekk moom doom ji ñëw na ba si judd na ba pare da yeneen bi ne ko weesu na mu génn demaat léegi benn jour nag soxna si yeewoo ko am doom nu mu tooyee noonu la ñëw si yeneen bi ne ko man tamit dama bëgg ne yaral ma sama doom bi. yeneen bi ne ko tamit weesu na. léegi waa ji jaaxle tamit ndax presque foofu noonu mooy sos ba léegi mu ne kon nu may def mu ne takku soxna bu baax ci la bokk ngir yar sa doom. lekk lu lew ci la bokk ngir yar sa doom. mais yeneen bi fee rek la yemoon suma juumul mooy tànn soxna si baax te soo seetloo yooyu ci critères yi la bokk pour yow mi bëgg a takk mariage yow mi bëgg a takk soxna. mooy soxna projet la listixaaral ndax yàlla ko wax yeneen bi moo ko wax Ibnu Jaabir moo ko wax de mu ne yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam dañu doon jàngal istixaara kon lu kii daal kon ay alxuraan su wàccee di Jibril su ko wàccee ni doon jàngale noonu lañu ko jàngale kon istixaara lu am solo la. te am na borom xam-xam ñu wax ñu ne képp kiy def istixaara ak képp kiy diisoo en général doo juum. kon listixaaral yow sa bopp incha allah ñaan bi yaakaar naa dugal naa ko si en français tamit dugal naa ko tamit si en arabe su nekkee mënoo français mën a jàng si arabe mais dafa am dem ay divergence quoi am na ñu ne su nekkee danga koy soo ko ñaanee ba pare mooy ñaan istixaara bi am na ñu ne yow kon boog soo toogee nii soo sentiree sa xol di xaw a kii daal sa xol di xaw a tàng nii xam ne yow li ne wut noonu baaxul mais su nekkee naa fekk sa apaisement cœur mooy sa xel dal xam ne ni ngay def noonu baax na. mu ne am na tamit ñeneen ñu ñëw tamit ñu ne ñoom si wàllu gént na ko war a kiiwee na ko war a confirmer mais xam na rek moom xam-xam ñoo nekk noonu ku nekk am na sa dalil te ñun nag suñu xam-xam bëriwul dañuy nettali rek waaw dañuy nettali rek
mi al Buxaari moo ko solo ak Muslim. soo ko mënu tam mën na ko jàng ci français. waaw on adala Allah au Seigneur éloigne de nous le diable et éloigne le diable de ce que tu nous as accordé. dina soo seetloo li si la mënoon wax sax dana firnde lu Yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam. mais xadiis en général dañuy dañuy lëkkaloo benn day ñëw confirmé bi benn ñëwaat confirmé nii beneen ñëwaat tamit dafaat kii leeralaat ko. kon lu am solo la tamit xam naa ñu takk soxna bëri na lool macha allah, waaye tamit ñu négligé ñaan bi tamit xaw na bëri lool. kon ñi ñaan suñu borom rek yal nañu yàlla musal seytaane. waaye soo ko mën a si nañ auzu billaahi mina sheytaani rajiim. waaye ñaan bii nag moo gën a Yonent bi moo ko joxe sallallahu alayhi wa sallam te Yonent bi yàlla moo ko tàgg ne ko yow doo wax sa waxu kii daal doo wax ngir sa teew bakkan daal ngir wax dara rek ngir ñeneen di kontaan si wala ñeneen ci merci. waaw moom yàlla ko dimbali lool te moom sa wax na boppam mi ne yàlla moo koy dimbali si nekk alxuraan day wàcc yàlla da koy dimbali ba nu mu wàccee noonu la koy bindaatee ba noonu la koy waxaate ba du am juum. waaye ginnaaw ba alxuraan jàllee nag ba Jibril wàcce alxuraan jeex mu ne nit laa kon yéen. waaw kon kii tamit ko jar a sant la ko lay wax ni yow seytaane moom leenay kiyam leenay domaine mooy yàq rek mu ne soo bañee mu yàqal la nag jàngal lii nga mustu si. ñu ñaan suñu bon yal nañu yàlla may dégg a topp te suñu may dégg a topp yàlla nañu yàlla jëfaloo yal nañu yàlla may ay soxna yu baax ak njaboot yu baax kon mu ko ñaanoon si njëlbeel ba. yàlla dimbali tamit képp koo xam ne tamit dafa bëgg a toog soxna te yàlla dimbali mayagu ko aw kii daal aw capacité. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.